salaamaaleykum mbokk yi xaddi soppe yi yéen ñi saxoo diñ topp suñu ay émission suñu yaakaar amaat nañu mbég mu rëy ñëwaat si suñu ay émission suñu yaakaar ni ki ay taalibe Insa fas yéene séddoo ak yéen lépp li nga xam ne njàngale la bu yonent Yàlla Insa Yeesu Christ jàngale digle ak ay tegtal ay kéemaan yi mu def si linjil niñ koy faral di defee ni ngeen koy faral di defee di ñu yónnee seeni laaj si suñu numéro bi ngeen di gis si WhatsApp wala si ay commentaire te ñu leen ci indil ay tontu ak i leeral waaw kon si suñu jukki be ñu weesu gis nañu li jotoon xew li Insa defoon kéemaan yi mu def waaye njàngale ju am solo yi nga xamante ni jàngale woon naka rawat na nag ndaw si nga xamante ni dafa ñëwoon ci kër kilifa diine bi nga xam ne dafa invité woon Yeesu añ ci këram te ndaw si nekkoon bakkarkat ci bët yi nit ñi te Yeesu joxe woon itam misaalu jëf ju rëy ja ndaw ca demoon dafa tolloo woon ak dëgg-dëgg bàkkaar yi nga xam ne moom lañ ko baaloon waaye liñ si mën a wax ak gis nañ seetlu nañ ci sañ-sañ gi Insa am ngir baale ay bàkkaar waaye tey dinañu wéyal si suñu jukki juróom-ñett si linjulu Insa almasi bi te ñu wéyal mu ni gannaaw loolu Yeesu dem ci ay dëkk yu mag ak yu ndaw di waaraate te di jàngale xibaaru jàmm bi jëm ci nguuru Yàlla fukki taalibe yi ak ñaar ànd ak moom ak ay jigéen yu mu tàggale woon ak ay rab te jële leen ci seeni wopp ñu di Maryaama mi ñu wooye Maryaama Magdala mi Yeesu tàggale woon ak juróom ñaari rab saan soxna ku ñuy wax Kusa mi doon wattu alalu Erod ak Susaan ak ñeneen jigéen ñooñu ñoo doon joxe seen alal ngir dimbali Yeesu ak ay taalibeem dëkk ak dëkk nit ñi di fa jóge jëm sa Yeesu ba mbooloo mu bare dajaloo mu wax leen léeb wi dafa amoon baykat wu demoon jiwi bi muy saaw toolam nag lii ci pepp mi wadd ci kaw yoon wi nit ñi joggi ci picc asamaan si lekk ko lépp leneen wadd ci bërëb bu bare ay doj naka la sax rekk daldi wow ndaxte suuf si tooyul woon leneen nag wadd ci biir ay xaaxaam mu saxandoo xaaxaam ya tànc ko li ci des dal ci suuf su baax sax nangu ba meññ téeméeri yoon lu ëpp la mu jiwoon gannaaw loolu Yeesu wax ak kàddu yu dëgër ne déglul bu baax yow mi ami nopp taalibe Yeesu yi laaj ko lu léeb woowu di tekki mu ne leen may nañu leen ngeen xam mbooti nguuru Yàlla waaye ñi ci des dama leen di wax ci ay léeb noonu la ngir ñuy xool te duñu mën a gis di dégg te duñu mën a xam lii la léebu baykat bi di tekki kàddu Yàlla mooy jiwu bi ki féete ci yoon wi mooy ki dégg gannaaw gi seytaane dafay ñëw këf kàddu yi ñu def ci xolam ngir mu bañ a gëm te Yàlla musal ko ki nekk ci bërëb bu bare ay doj mooy ki dégg kàddu gi ba noppi nangu ko ak mbég waaye wax ci saxul ci moom dina gëm ab diir waaye bu nattu yi agsee rekk mu daldi dàggeeku ki jot ci jiwu wi ci xaaxaam
yi mooy ki dégg kàddu gi waaye nees tuut soxla yi ak alal ak bànneexi àddina tànc ko ba du àgg ci mat. ki jot ci jiw wi ci suuf su baax si nag mooy ki dégg kàddu gi te denc ko ci xolam bu baax, bu gore te muñ ba jur njariñ. ba tey Yeesu tegaat ci ab léeb mu ne kenn du taal làmp dëpp ci leget walla mu di ko def ci ron lal, daf koy wékk ngir mu leeral ñiy dugg. amul dara luy kumpa lu ñu dul siiwal bés walla lu làqu lu ñu dul feeñal ba mu ni fànn. seet leen bu baax ni ngeen di dégloo kàddu gi. ku am dees na la dollil, waaye ku amul dees na nangu sax li nga xalaatoon ne am nga ko ba noppi. noonu ndey Yeesu ak rakkam ñëw seet si ko, waaye mënuñu woon a agsi ci moom ndaxte nit ñi dañoo bare. am ku ko yegal ne ko, sa yaay ak say rakk ñu ngi nii taxaw ci biti bëgg laa gis. waaye mu daldi leen ne, sama yaay ak samay rakk mooy ñiy déglu kàddu Yàlla te di ko topp. benn bés Yeesu àndoon na ak ay taalibeem dugg ci gaal. mu ne leen, nanu jàll dex gi. noonu ñu dem. bi ñuy dem nag Yeesu daldi nelaw. ngelaw lu am doole daldi ñëw yëngal gaal gi fees ak ndox ba ñuy bëgg suux. noonu taalibe yi jege ci Yeesu ne ko, kilifa gi ñu ngi dee. ci kaw loolu Yeesu jóg daldi gëdd ngelaw li ak duus yi, lépp dal ba ne nemm. Yeesu ne taalibe yi, ana seen ngëm? ñu daldi tiit te waaru, naan ci seen biir, kii moo di kan? mi ngi jox ndigal ngelaw li ak ndox mi ñu koy déggal. noonu ñu teer sa diwaanu waa serasa fa jàkkarloo ak diwaanu Galile. bi Yeesu di wàcc ca gaal ga, ku rab jàpp ca waa dëkk ba ñëw kar ko. yàgg na def yaramu neen te dëkkul ci kër, waaye ci sëg ya lay dëkk. bi mu gisee Yeesu mu yuuxu daanu ci tànkam daldi xaacu ne, yow Yeesu doomu Yàlla aji kawe ji, loo ñuy fexeel? maa ngi lay ñaan nga bañ ma mbugal. dafa wax loolu ndax Yeesu santoon na rab wi mu génn ci moom. rab wa dafa ko doon faral a jàpp. nit ñi daan nañu ko wuute di ko yeew ak ay calaala ak di ko jéng mu di leen dagg. rab bi di ko xiir ci bërëb yu wét. noonu Yeesu laaj ko, noo tudd? mu ne ko, coggal laa tudd. dafa wax loolu ndaxte rab yu bare ko jàppoon. rab yooyu ngi ko doon ñaan ngir mu bañ leen a sant ñu dem ca kàmb yu xóot yi. fekk amoon na fa
géttu mbaam xuux yu bare yuy forcé tund wa. rab wa ñaan Yeesu mu may leen ñu dugg mbaam xuux ya, mu may leen ko. noonu rab ya génn nit ka dugg mbaam xuux ya, ñu daldi barteelu daanu ca dex ga lab. sàmm ya gis la xew daw nettali mbir ma ca dëkk ba ak ca wàll ba. nit ñi génn ngir seet li xew. bi ñu agsee sa Yeesu ñu fekk fa nit ka rab ya bàyyi woon toog ca kanam Yeesu sol ay yére te ànd ak sagoom. ñu daldee ragal. ña fekke woon mbir ma nag nettali leen naka la Yeesu wéralee ki rab ya jàppoon. ci kaw loolu waa diwaanu Serasa bépp ragal ba ñaan Yeesu mu jóge fa. noonu Yeesu dugg ci gaal gi di génn bëgg a dem. nit ki Yeesu tàggale woon ak rab yu bañ ñaan ko ngir ànd ak moom. waaye Yeesu wàññi ko ne ko, ñibbil, nettali li la Yàlla defal lépp. noonu waa ji dem di wër dëkk yépp di fa yégle la ko Yeesu defal. bi Yeesu dëppee dellu, mbooloo ma di ko teeru ndax ñépp a ngi ko doon xaar. noonu nit ñëw tuddoon Yayrus te nekk njiitu jàngu ba. bi mu agsee mu daanu ci tànki Yeesu, saraxu ko ne ko mu ñëw këram, ndaxte jenn doomam ju jigéen ji mu amoon képp te muy tollu ci fukki at ak ñaar ma nga doon waaja dee. bi Yeesu demee, nit ña ngi doon buuxante di ko tànc. amoon na nag ca mbooloo ma jigéen ju doon xëpp deret diiru fukki at ak ñaar te kenn mënu ko woon a faj. jigéen ja jegeñ ci Yeesu ndax doxee ko gannaaw, laal catu mbubbam, te saa sa deret ja dal. Yeesu laaj nit ñi ne, ana ku ma laal? ku nekk di miim. noonu Piyeer na ko, kilifa gi, nit ñépp a ngi lay wër te di la tànc wet gu nekk. waaye ni ko, am na ku ma laal, ndax yëg naa ne am na doole ju génn ci man. te jigéen ja xam ne mënul woon a nëbbu li mu def, mu daldi daanu ci tànk Yeesu di lox. noonu mu nettali ci kanam ñépp li taxoon mu laal Yeesu ak li mu wéree ca saasa. Yeesu ne ko, soxna si, sab ngëm faj na la, demal ci jàmm. bi Yeesu di wax nag, am ku jóge ca kër njiit la mu ñëw naan, sa doom faatu na, matatul ngay sonal kilifa gi. Yeesu dégg kàddu googu daldi ne njiit la, bul tiit, gëmal rekk te dina dundaat. bi Yeesu agsee ca kër ga, nangul kenn duggaleek moom ñu dul Piyeer, Yowaana sak ak waajuru xale ba. ñu fa fekk ñépp di yuuxu ak di jooy. noonu Yeesu ne leen, bàyyi leen seen jooy yi, jànq bi deewul, day nelaw rekk. waaye ñu di ko ñaawal ndax xamoon nañu ne deena. waaye Yeesu jàpp loxol jànq ba, woo ko ne ko, xale bi, jógal. noonu ruuwu xale bi dellusiwaat, mu daldi jóg ca saasa. Yeesu santaane ñu may ko mu lekk. waajuru xale bi daldi waaru, waaye Yeesu tere leen ñu wax kenn li xew. kon mbokk yi, gis nañ ko suñu jukki juróom ñett bi, li nga xamante ni moo ci xew, li nga xam ne moom la Yeesu jàngal, li mu def, kéemaan yi mu def, rab yi mu dàq,
léeb yi mu def, léebu baykat bi, léebu làmp bi, ak li nga xamante ne mooy dekkil xale bi deewoon. kon mu bokk ci li nga xamante ni moom la Yeesu def, ñu leen koy nettali, di leen ko indiwaatal ci linjil, di leen wax ne ku ci nekk ci yéen ci li mu ci bëgg laaj, li mu ci bëgg gën a leerlu, li ci desee leer ci boppam, mën ngeen ñu bind seeni laaj ci commentaire yi wala ci yónnee ñi message ci suñu numéro yi ngeen gis te da ngeen ci indil ay tontu, indil leen ci ay leeral. di am mbég lool ci li ngeen ñuy topp, di leen jox dig daje ci beneen jukki ci suñu émission suñu yaakaar. di ñaan yàlla sàmm leen, yàlla sàmmuñu, yàlla defal leen jàmm, yàlla def jàmm ci suñu réew mi. dig daje lu yàggul dara ci beneen jukki. jërë ngeen jëf.